seen chaîne YouTube Xam Sa Diine TV lëkkaloog ak société 3S Trading ñoo leen di présenter seen émission lépp lu aju ci koor ki leen koy defal di Baye Dame Mbaye moom Serigne Khadim Mbaye Touba Longoor bu ngeen bëggee seetaan suñu émission saa su ne mën ngeen a abonné ci chaîne YouTube bi ngir abonné nag cliquer leen ci suufu vidéo bi s'abonner te bu leen fàtte bës cloche bi ci wet bi ngir ngeen di jot notification saa suñu defee émission bu bees Xam Sa Diine TV ak 3S Trading ñoo leen di ñaanal kooru jàmm. salaamaaleykum kon ñu fas yéene wéy ci lu aju ci koor kon lii mooy war a nekk suñu juróomeelu xaaj 5e partie kon ñu ñëw ak yéen ci juróom-ñeenti mbir yi nga xam ne ñu bari dañuy jàpp ne fay war na ci te fekk fay waru ci ba ca njëkk mooy koo xam ne nii am wàccu wala gàll da koo not da koo jekki-jekki rek dikkal ko kooku bu dee dara dellut ci ak buleem fay waru ci koo xam daa jekki-jekki rek yàlla dogal mu daal di wàccu wala mu daal di gàll nag ci xale bu ndaw lañ ko xamoon waaye mag mu lekk ba biiram fees tamit mën na koo dikkal kon koo xam ne loolu da koo arrivé gàll wala wàccu te dara dellut ci buleem kooku fay waru ko waaye nag leeral bi ci mata leeral mooy bu dee dafa delluwaat ci ak buleem te tëyu ko boobaa bis ba dana ko fay waaye dana ko àggale nag la des ca bis ba moom dana ko àggale waaye bu koor gi jeexee dana fay bis boobu bu dee nag bi ko wàcc mi dikkalee wala gàll gi dikkal ko dafa taylu daa di wannaat dara ca wàccu ma wala ca gàll ga boobaa moom bis booba dana ko fay bu koor gi jàllee te dana kafaara nag leeraloon nañ ko baneen leeral bi ci mata leeral mooy koo xam ne nii moo tay génne am wàccu lu mel ne da ko looju dugal baaraamam wala mu def menn pexe ba wàccu kooka moom dana fay bis ba bu dee la delluwaat ca buliga nag duggaat ca buliga moo ko tey wala da koo rëcc dana fay bis ba kafaara ndax moom lam def rek la moo ko tey mooy jéem a génn wàccu mi kon lu ci delluwaat moo xam ci ak tay la wala ci ak noteel la bis booba bu jàllee dana ko fay te dana kafaara kon boobu mooy première bi nga xam ne ñu bari dañuy jàpp ne fay war na ci te fay waru ci mooy koo xam ne ni am wàccu wala gàll da koo not te dara delluwut ca buliga yeneen yi ñu ci dolli woon nag pour gën a leeral la waaye bii mooy bi nga xam ne fay waru ca te ñu bari dañ jàpp ne fay war na ci ñaareel ba koo xam ne nii dafa nelaw gént ànd ak jigéen moo xam góor la wala jigéen la dara génn ca moom kooku fay waru ca bu xëyee na kon nag kooram waaye koo xam ne nii nag moo tay lu génne mën yu moom wala génne ko nga xam moo ko tey moo defi pexe ba mu génn te fekk nelawut moom doonte tëddut ak jigéen sax boo moom lam def kon moo ko tey kon bis ba bu jàllee dana ko fay dana kafaara waaye koo xam ne da doon nelaw nii rek gént ànd ak jigéen dara génn ci moom te fekk da doon nelaw kooku ñu bari mën nañoo jàpp ne fay war na ci waaye fay waru ci ñetteel bu mooy koo xam dafa nàmpatal mooy pexe yooyu ñuy def nga xam da nga mel da ngay dëpp kaas fexe ba deret ji dee ji nekk sa yaram génn am ñoo xam ne mën nañoo jàpp ne fay war na ci waaye fay waru ci leeral yi ca aju nag leeraloon nañ ko ci suñ xaaj bi mujj muy 4e partie boo nàmpatalee kaneen tamit muy ñeenteel bi moom tamit fay waru ci baneen bi mooy góom boo xam ne nii dafa àgg ba ci biir bi nga diw ko ngir dañ ko war a faj diw googu nga koy diw ñu bari dañuy jàpp ne fay war na ci waaye fay waru ci juróom benneel bi yi nga xam ne dañuy jàpp ne fay war na ci te waru ci mooy pikiir boo xam ne nii dañ koo defee liñ naan ixlil mooy bën-bënu bopp sàkkara loola fay waru ca juróom-ñaareel bi ci yi nga xam ne ñu bari dañuy jàpp ne fay war na ca te waru ca mooy koo xam ne ni weñ da koo sarax ndiko weñ daa jekki-jekki rek dugg ci moom ba àgg ci bëleem wala lu mel ne yoo wala pënd bi nga xam ne moo nekk ci yoon wi nga xam ne moom mënu ci dara wala ki nga xam ne day liggéey ci wàllu ciment plâtre dara rek ci dugg ci moom yooyu fay waru ca juróom-ñetteel bi mooy ki nga xam ne biñ dogee ba pare ci la tusngalu mooy xeeru ñuul woowu ñuy rëdd ci suñuy bët ci jamono yi tamxarit bisu fukkeel ci tamxarit koo xam ne biñ dogee ba pare nag la tusngalu bi mu demee ba ci bëccëg gi mu yëg cafkal tusngalu gi mu yëg ko mu wàcc ci bëleem loolu ñu bari mën nañoo jàpp ne fay war na ca waaye fay waru ca xanaa leeral bi ci mata leeral rek mooy bu dee ba muy tusngalu ci bëccëgu weeru koor la cafkali wàcc ci bëccëg gi moom bis booba dana ko fay
juróom-ñeenteel ba yi nga xam ne jàpp nañ ne fay war na ci te fekk fay waru ci mooy koo xam ne nii biñ naan jàpp jot na ci la doon lekk muy yàbbi lam doon lekk, wala ci la doon naan muy yàbbi lam doon naan, wala ci la doon jaxasoo ak soxnaam biñ naan jàpp jot na muy pare ca lam doon def, lam dugaloon muy zakaraam mu dugal ko ci pay ma jamono yi ñaan jàpp jot na mu génne ko. kooku moom mën naa àggale kooram te xam ne koor ga yàqul dara nekku ca fay waru ca. waaye nag baax na lool ci ab jullit nag mu fonk diineem ginnaaw xam na heure bi ñu jàpp mu nattale ko ba nga xam ne la muy def mu pare ca te looloo du jotagul. loolu nag fonk sa diine ci laaju, waaye nag bu ko defee nag moom wàññu dara te fay waru ca. ki nga xam ne biñ ñaan jàpp jot na lam doon lekk nocc na ko, wala lam doon naan yàbbi na ko, wala sàkkaraam sam dugaloon ci pay ma génn na ko ca jamono yooyu, loolu moom mën naa àggale kooram te xam ne dara nekku ci. kon ñu baamuwaat juróom-ñeent yi nga xam ne ñu bari dañu jàpp ne fay war na ci te waru ci. ba ci njëkk mooy koo xam ne ni wàccu wala gàll da koo not te dara delluwaatu ci bëleem, fay waru ci. ñaareel ba koo xam ne nii dafa gént ànd ak jigéen te ndox génn ci moom, dara nekku ci, du fay. ñetteel ba koo xam dafa nàmpatalu. ñeenteel ba kiy nàmpatal kaneen. juróomeel ba góom boo xam ne ni gaañu boo xam ne ni dafa àgg ba ci biir ñu diw ko. juróom benneel ba pikiir boo xam ne nii dañ koo pikiir ci bën bi nga xam ne mooy bën-bënu bopp sàkkara, bën-bënu boppu pénis. juróom-ñaareel bi mooy koo xam ne nii weñ da koo saraxndiku, wala yoo wala pënd bi nga xam ne moo nekk ci yoon wi, wala ciment plâtre moo xam da ciy liggéey wala du demee noonu. juróom-ñetteel bi koo xam ne nii biñ dogee ba pare ci guddi gi ci la tusngalu mu nekk ba bëccëg gi mu yëg cafkal tusngal gi ci bëleem. juróom-ñeenteel bi koo xam ne nii biñ naan jàpp jot na ci la yàbbi la muy lekk wala la muy naan wala muy pare ca jote gam doon jote jigéen. juróom-ñeent yooyu yépp nag ñu bari mën nañoo jàpp ne fay war na ca waaye fay waru ci. kon loolu moo aju ci juróom-ñeent yooyu ñu la doon wax. léegi nag liñ naan kafaara ñu gën la koo leeral kañ la kafaara di war. kafaara mi ngi war bu dee da ngaa dog ci weeru koor, moom weeru koor rek moo am jagleel googu. kon beneen koor bu mu mën di doon ak lu mu war boo ca dogee te tey ko kafaara waru la. kon kafaara fenn rek lay ware mooy bu dee ci weeru koor, moom ci jagle yi weeru koor ci la bokk. par exemple koo xam ne nii da doon fay weeru koor daa di dog te tey ko, kooku du kafaara. waaye nag ndax bis boobu mu dog te tey ko te du weeru koor, ndax bu koy fay benn fan lay fay wala ñaari fan, loolu moom boroom xam-xam yi wuute nañ ci. boo ci jël rek mën nga cee jàpp. kon daal kafaara mi ngi war ci boo dogee ci weeru koor, moo xam tëdd ak jigéen la, moo xam danga génne ndoxum man yu doonte sax la waral génne man yoo mooy danga di xool jigéen di ko xool te bàyyi wala di xalaat jigéen, yooyu bu ci am rek kafaara war na. kon daal boo dogee ci weeru koor te tey ko kafaara war na. boo tëddee jigéen ci weeru koor kafaara war na. boo génnee man yu doonte ngir xool jigéen boo xam ne ni danga ko di ko xool te bàyyi wala xalaat jigéen, kafaara war na. wala nga dem ba ci bëccëgu weeru koor nga ne yéene gi ma yéene woon daal annulé naa ko, kafaara war na. wala loo xam ne ni day dogloo, moo xam liquide la wala du liquide, mu àgg ba ci mbàq gi te jaare ci gimiñ gi, yooyu yëpp kafaara day war. waaye kañ la kafaara day war mooy bu dee yow bi ngay dog bi ngay def loolu ñu la wax yaa ko tey te yaa ngi ca jublu xotti war may weer wi. kon kafaara ñu ngi ko tënk ci ñaari tënk yi, mooy li ngay def yaa ko tey te ba nga koy def xotti war may weer wi moo tax. des na mooy te fekk du tëwil bu jege, du interprétation bu jege. interprétation bu jege nag danañ la ci indil ay misaal. fekk du interprétation bu jege, du tëwil bu jege, te tamit du ñàkk a xam. kon tëwil bu jege boobu misaal bi ma la ci jox mooy koo xam ne ni dafa tukki woon ba mu jógee ci tukki ba fajar jotagul mu jàpp ne tey daal moom bis bi daal waru koo woor, day dog mu daal dog. kooku moom xam nga dañ naan tëwil bi dafa jege, kon loolu kenn du ca kafaara. kon daal kafaara yii ñu la wax yépp nga def ko te tey ko te jublu ca xotti weer wa te tëwil bu jege te du ñàkk xam. waaye bu dee tëwil bu sori moom waaw day kafaara. tëwil bu sori nag
ak ta'wil bu jege danañ leen ci ñëwal benn bu ne ñu détaillé ko incha allah. kafaara nag bis yi nu mu toll noonu la kafaara yi di toll. par exemple bu dee premier jour bi da ngaa def loo xam ne day waral tey da nga ko kafaaraal ñaareel fan boo ko defaatee tamit da nga ko kafaaraal waaye nag ci même bis bi boo defee yoo xam ne ni yaa ko tey ngir xotti war may weer wi te ci même bis bi nga ko def donte yi nga ko def bëri na da nga koo def 1 heure 2 heures jot nga def ko 15 heures jot nga def ko 16 heures et demi jot nga def ko teewul benn kafaara lay doon waaye bu dee ci beneen bis la moom beneen kafaara day ñëwaat kon kafaara nombre kafaara bi mi ngi dépendre ci nombre jours yi waaye dépendre ci nombre yoon yi nga ko def ci bis bi kon loolu leer na kon bis bi boo ci defee luy waral kafaara lu mat fukki yoon wala juróom bis booba benn kafaara nga koy defal muy ñaari weer nga koy woral wala yooyu ñu la waxoon waaye nag bu dee samedi bii def nga luy waral kafaara da nga kafaara dimanche ba ci topp def nga luy waral kafaara da nga kafaara altine ba jot def nga luy waral kafaara da nga kafaara kon nga xam ne boobaa bu dee woor nga nar a réparé juróom benn weer da nga ko woor ndax bu njëkk ba ñaari weer la bi ci topp ñaari weer bi ci toppaat ñaari weer kon loolu moo aju ci kafaara kon ñu baamuwaat ko kafaara kañ lay war kafaara mi ngi war ci boo dogee ci weeru koor kese moo ko tax a jóg ndax loolu ci jagle weeru koor la bokk moo xam tëdd ak jigéen jotoog jigéen la wala génn man yu moo xam ne nii donte la ko waral sax saxal xool jigéen wala xalaat ko wala nga annulé sa yéene koor ne yéenetuma wala luy dogloo moo xam liquide la wala du liquide ak si ba ci sa mbàq te jaaree ca gimiñ ga boobaa kafaara dana war waaye ci ban condition ci ban charte mooy bu dee dangaa dog te tey ko wala nga jublu ca xotti war may weer wi te ta'wil bu jege dafa interprétation bu jege te du ñàkk a xam kon loolu moo aju ci kafaara yi ñu la wax nag ta'wil bu jege ta'wil bu sori benn bu ne dañu jox ay charte ay exemple kon ta'wil bu sori misaal mi mooy bu njëkk bi mooy koo xam ne ni moom dong daal moom moo gis weer wi pour ñu war a woor te fekk ba mu demee ci ki nga xam ne mooy àtte jullit ñi ak gisam daal kenn nangu ko ndax moom matut seede mu jàpp ne daal moom daa war a dog mu daal dog waaw kooku ta'wil bu sori lañ koy jàpp ndax dañaa loolu moom yaa ko tey yow gis nga ko lu tee doo woor doonte si yow sa seede kenn nangu ko tamit yow wooral rek mu ne daal moom daa jàppoon ne ginnaaw kenn nangul seedeem moom daal daa war a dog mu daal dog kooku ta'wil bu sori la kon kooku xam ngeen ne kon day kafaara ndax waxoon nañ ne ta'wil bu jege rek lañ maye ñaareel ba mooy koo xam ne nii aadaam daal mooy dadaa faral di sibru alxamis dadaa sibru wala altine wala talaata mu daal di dog te altine jotagul wala mu daal di dog talaata jotagul altine bu jot daal dadaa dog dadaa sibru altine jotagul mu bëgg a dog kooku dañ naan yooyu mii kat sa ta'wil bi dafa sori kooku bu dogee day kafaara ñetteel ba mooy koo xam ne nii dafa jëw kenn mu dégg ñu ne ku jëw ñu ngi mel ne yaa ngi lekk sa yàpp mbokk mu daal di dog jàpp ne daal moom da war naa dog kooku bu dogee day kafaara ndax ta'wil bi mu ta'wil bu sori la koo xam ne nii tamit dana sama aada daal mooy bis sàngam danaa gis mbërëg danaa gis régal àggagul ci bis ba sax daal di dog kooku dañ naa yow sa ta'wil bi kat dafa sori da ngaa waroon nekk ba àgg ci kooku day kafaara juróomeel bi mooy koo xam ne nii dafa jël décision ne day tukki samedi bii ñëw damay tukki wala altine bii ñëw damay tukki tax mu dog te far tukki kooku dañ naa ko yow sa ta'wil bi kat dafa sori kon da ngay kafaara waaye bu ca tukkee nag moom tax mu dog boobaa dañ naa ko ta'wil bu jege la nag ta'wil bu jege rek la boobaa du ca kafaara waaye nag na nga xam ne fuñ la waxee ne kafaara war na fay bis ba tamit war na kon suñ xaaj bii di ñëw dana ñëw ak yéen ci kañ la fay kese di war ci weeru koor ak ñi nga xam ne liñ def jubluñ ci xotti war may weer wi ak ta'wil bu jege détails yi ci nekk yépp dañ leen ko wax ak ki nga xam ne ñàkk a xam la yooyu yëpp dañ ñëw ak yéen incha allah ak ki nga xam ne dafa yorob borob koor sàggan ba koor ñëwaat kon loolu mooy suñ 5e partie lu aju ci koor ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërëjëf